asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mala Haj Mor Talla Ndiaye bu Ndiayène Farba comme ni ma ko Adja Awa Sall di woye maa ngi nuyu waa Farba yëpp di wax sama rakk sama xarit sama soppe mu nuyu ma waa Farba yëpp El Hadj Maodo Malick Sossi di la ñëwal tey si Jammeh Ndiaye kenn mu wax histoire Jolof te doo wax Jammeh Ndiaye ndax la fa xew yu bëri yi fa xew moo tax tey jii ñu fas yéene dugg si ndax xale yi xam fu Jammeh Ndiaye ak lan mooy Jammeh Ndiaye ak lu mu représenté ci histoire Jolof. Jammeh Ndiaye moo lang ak Ndiayène Cooto ak Ndiayène Farba ñu ngi nekk ci diggante Ndiayène Cooto ak Ndiayène Farba waane waa Ndiayène Cooto ñoo ko moom ndax sunu maam Mali Farmata Dado moo bënn Jammeh Ndiaye sunu maam ndax man mooy sama maam ci sama côté yaay Mati Mbaaxe Murun Jaara moo ko jur Murun Jaara Amar Adam Sele moo ko jur Amar Adam Sele ma Njaay atu yónni Mali Farma Dar jur ko Dee Njaay mbënj leen Bukari Bige Penda sangu leen Giren Buruj leen le libérateur du Jolof Bukari Bige Penda sangu leen am na ñoo xam ne loolu la ñu wax ñi ko daan wax sama mag sama doom bàjjan Cheikh Amina Ndiaye bu war xoox nga xamante ni moom tamit kenn la woon ci histoire Farba xamoon ku baax a baax moom loolu daa wax Bukari Bige Penda sangu leen la wax am ñoo xam ne naan Bukari Bige sangu leen waaye daal li si am daal mooy waa Ndiayène Cooto ñoom kër gi lañ bokk ndax kii nga xamante ni moo bañ noonu Jammeh Ndiaye muy sunu maan Malick Farmata Dado Dee Ndiaye mbënj leen Bukari Bige Penda sangu leen Giren Buruj leen Birame Ndiémé Kumba kilifay Malick Farmata Dado Dee Ndiaye mbënj leen moom moo bënn Jammeh Ndiaye dafa seetlu ki ko seetal na ko ñaari béréb yi day foo ci bën da nga am ndox wante benn bi boobu ne mu am ndox dina la jig mais du jig sa njaboot beneen bi dina jig sa njaboot wane yow dul jig bis boo gisee ndox bi rek da nga dem barzaq mu ne ko foofu yàlla boobu moom a gënal sama njaboot dund ci yàgg gudd fan moom a gënal man ma gudd fan moo tax mu jël boobu nag nga xam ne mooy deuxième solution bi mooy boo gasee ba pare li wóor te wóor mooy moom du naan lu bëri ci Jammeh Ndiaye mooy tenn bi nga xamante ni moom actuellement Jammeh Ndiaye ñaata at la ko gas nag yorante am na ci li wóor te wóor mooy ñi nga xamante ni dañ ne 60 ans la ko gas ñooñu yaakaar naa yow juum li nga xam ne moo leen nax mooy moom bi mu koy gas
booba mi ngi ki nekkoon buur ba Jolof moo di Mbakom Paas. Mbakom Paas Batakan Ngaan moo ko jur. Bakatam Ngaan Biram Mbakure Penda Tabara moo ko jur. Biram Mbakure Penda Tabara Giran Buri Jëleen moo ko jur. kon nag ba muy commencé di gas ba Jame Njaay boobu Mbakom Paas moo nekkoon buur bu Jolof. Mbakom Paas nag yoroon na Jolof lu met 34 ans ñi naan fanweeri at la ñu wax mais am na ñoo xam ne dañ naan fanweeri ak ñeent. léegi nag mi ngi pare Jame Njaay booba Mbaburi mu nekkoon buur ba Jolof. Mbaburi nekk buur ñëw bi lu bokk. Mbaburi tam yor na Jolof fanweeri at ak ñett ñi ne fanweeri at. kon nag ñaari fanweer yooyu muy juróom-benn fukk moo nax ñu bëri moo tax ñu naan Jame Njaay gas nañ ko juróom-benn fukk at mais loolu magi jame yu bëri ànduñu si. li wóor te wóor daal mooy ñu ngi ko dooree bi nga xamante ni la Mbakom Paas nekkoon buur ba Jolof ñi ñu ngi koy jeexal sunu maam Maalik Farma Dara mi ngi pare bi nga xamante ni Mbaburi mu nekkoon buur ba Jolof. lii ma wax nag fi ma ko jëlee kooku mi nga jëlee ci sama maam Ali Jaara Silla mi nga xamante ni moom meññ sama nijaay Ngañ Silla nga xamante ni moom Ali Jaara Silla jarbaatu sama maam Amad Adama Sele la woon nga xamante ni moom Amad Adama Sele yoroon na nekk chef du village Njaayeen Coto lu yàgg munuñ dem nag te duñ wax ci Giran Buri Jëleen mi nga xamante ne moom lañ waa Njaayeen Coto wax nañ ko léegi neen le libérateur du Jolof loolu lañ koy wax. am na ñoo xam ne nii dem nañ ba ne bu toon a Giran Njaay dana nekk ay surga ci biir Jolof te wax nañ dëgg nag. Giran Buri Jëleen yoroon na Jolof pendant 40 ans ñeent fukki at yor na ko Jolof kenn mus ko def li mu yor Jolof kenn mus ko yor Jolof. sunu maam Biram Penda Tabara mi nga xamante ni moom meññ waa Njaayeen Farba yoroon na Jolof 30 ans moom tamit liggéey bu rëy ci Jolof wante dëgg nag mooy Giran li mu def Jolof kenn def ko ci Jolof. ba nga xamante ni la baayam seen baay moom ak la sama Buri Jëleen ak Tase Buri Jëleen ak moom mi Giran Buri Jëleen ñett ñooñu nga xamante ni Buri Jëleen ndaw mu leen jur seen baay moo noon Biram Njéemé Kumba mu mag ma l'empereur de Jolof moo tax ñu naan ko Buri amoon yeneen doom ak yeneen soxna ni ñi ñu doon taaw ba buuru Jolof Biram Njéemé Kumba génn àdduna dafa dénkaane woon ne bu ëllëgatee nguura gi nañ ko jox Alburi Saar ndaw mu teel ko ay jabatam buñ màgg mu delloo leen nguur yi. ginnaaw buuru Jolof Biram Njéemé Kumba rakam moo jiite Jolof léegi fu li fat après Alburi Saar ndaw ma ñëw jiite Jolof juróom-ñaari at. lu tax ñu naan Giran Buri Jëleen le libérateur di Jolof lu tax ñu naan moo delloo Njaay seen li moom li ñuy wax tubaab naan rendre à César ce qui appartient à César. sunu maam la Samba Buri Jëleen nga xam ne moom meññ waa Njaayeen Farba moo doon taaw. Tase Buri Jëleen moo si tegu moo meññ waa Linguère Jamboor ñoom El Hadj Maodo Malick ki côté yaayam ak ñoom ma may kooku mooy seen maam. Giran Buri Jëleen moo meññ waa Njaayeen Coto moo doon caat. léegi ñoom màgg nañ
Alboury Sarr Ndaw bañ naa joxe nguur gi ñoom taw yi di moraliser ak moom di waxtaan ak moom ci njëkk parce que seen nijaay la xam nga mag toujours day def ndànk ba ñu xam ne daal lu muntu nekk ba affaire bi xam naa naqar dina seen yaay tamit Boury Jële Ndaw parce que xam na ne cam ñëm li nga xam ne la war def defu ko mu cax lañ cax bu mag ba bi nga xamante ni mooy togg leen cere rëy gàtt rëy nag saraxe yàpp wala may ko jox leen benn yax loolu mu di cax bu mag xam naa loolu tax ma jóg tey waaye daal li am ba am daal mooy Gireen Boury Jële daal dem na gis nijaayam waxtaan ak moom nijaay ji ñàkkal ko fayda mu toog foofu kër nijaayam di yoote ak doomu nijaayam Ali Reda Ndaw Ali Reda Ndaw mi nekkoon ak ñett wala ñeent ay xaritam xam nga yoote moom mooy daanaka les jeux d'échecs nit ñi buñ ko def dañuy waxaale ci biir di jouer di wax di weccutante ay kaddu xanaa daal Ali Reda am na lu mu wax Gireen naq dina ko xam nga nag bu dëkk moo nekkee prince doo dox ay loxoy neen loolu nag moom léegi la dañ mais bu njëkk képp koo xamante ni bu daw jotee waroo daw waa nga yor ngàndaay kenn ku nekk yore xaj wax ji métti na Gireen Boury Jële rey na Ali Reda Ndaw mu ngi ko reyee si kër nijaayam Alboury Sarr Ndaw xëy mu nekk Buur bu Jolof ba pare ñett ñu ànd yëpp mu gaañ leen ba mu xamee daf ñu rëy rek dafa ñëw rek gàddaay aba ñu koy gis moom dem na gàddaay na ba mu gàddaayee dem na fu nekk dem wuti ndimbal surtout nag si wàllu mystique mooy sëriñ dem na Bakel ànd ak géwél mba buñ demee ba nga xamante ni bu yeewoo géwél bi lay wax géwél bi naka bakkal mooy bakk ma mu commencé di ko bakk ba nit ñi nee nañ dëkk bii nga xam ne mooy Bakel loolu mooy cosaanam Bakel boobu nga xamante ni la Gireen daan wax géwélam moo indi cosaanu Bakel xam ngeen ne Bakel ñi sant Njaay bu rëñ fa at yëla paas sax ka fa nekkoon maire Njaay la sant Gireen ba mu amee ñu wut ñaari at toog na si àll bi ba mu gis sëriñ mu jox ko galaaj bu rëy ga ñibbisi na Jolof bu ñëwee daje na nijaayam nangu nguur gi tegaat ko ci loxo Njaay ba léegi Njaay jiite Jolof loolu moo tax ñu ne woon bu toon ak Gireen nag Njaay daa yàgg nekk ay sujet wala nekk ay baadaloo ci biir Jolof loolu mooy parenthèse bi ñu doon ci Gireen ndax pour rendre hommage Gireen parce que moom mooy maamu waa Njaayeen Cooto te dëgg la nag nekkuma tey di def histoire ci Njaayeen Cooto parce que Njaayeen Cooto am na ñoo xam ñoo ko war exposé wante nag histoire u Demba Njaay dafa nekk loo xamante ni lu am solo la ñëpp war ko xam nag loolu moo tax tey ñu indi waxtaan bi léegi sunu maam Malick Farmata Daado dee Njaay mbañ jëleen Boucar bi nga pend sangu leen Gireen Boury Jële moom ba ko seet ko baxe loolu tànn na fi nga xam ne moo nekk Demba Njaay tey mu gas Demba Njaay ba mu ko gasee nag ba ndox bi génn xam nga ne waxoon naa leen ko bañ koy gas mi ngi nekk ci diggante Buur bu Jolof Mbakam Paas ak Buur bu Jolof Mba Buri boobu nag boo xoolee ci histoire Jolof Mbakam Paas ak Mba Buri ñoom ñu ngi ci au 18e siècle ay 1760 1770 côté boobu la war a nekk xam nga loolu yàgg na moo tax
benn bis ma nekk ak sama nijaay Abdou Nguy Njaay góor gu baax góor gu sell borom xam-xam gu rewat gu lewat daam fu la lool mu ne ma démb rek wala barki démb la fi Mansour Bouna Ndiaye yónnee ndaw naan ma lu tax ma sekkat ñi Jàmba Njaay te tàgguma ko ma ne ko boo demee nga ne Mansour Bouna xam nga moom ni mu waxe boo demee nga ne ndaw lii Mansour Bouna nga ne wax ma bàyyam Bouna sax wala maamam Alburi sax jàmmee ko mag dama nga wax ko loolu wax na dëgg Jàmba Njaay bokkul ci teen yi nga xam ne naan boobu jël ba jëlaf ma ne naan Bouna mu dund teen Jàmba Njaay bokk si Jàmba Njaay moom mag lool Alburi Njaay ba mu ko gasee ba bënn nag nee nañ mi ngi bënn boori tàkkusaan mu tànk si sart la ndox jàpp naan def ne jàmm am nay njaay jàmm am nay njaay jàmm am nay njaay xam nga ne ndox dafa mës a poser problème ci Jolof jàmm am nay njaay boobu moo andi Jàmba Njaay daanaka daal yàggul lor mu génn àdduna loolu nag mooy histoire teenu Jàmba Njaay léegi nag daa am xeex yoo amoon Jàmba Njaay xeex yoo xamante ni ñaari xeex yëpp yu Alburi Njaay la woon mu def ko ci Jàmba Njaay xam nga ne wax nañ ko ci Samba Sadio Amadou Cheikhou jiite na Jolof ñeenti at de 1871 à 1875 la Amadou Cheikhou xam ne duma marabu tukulóor la woon moom xalif la woon ci wala Tijaaniya def na woon réew yëpp dañ leen delloo ci ñu nekk ay réew jullit di dale ko Jolof ba Kajoor fa fépp nag jóge Fuuta Rumadi ñëw dal ci Jolof ci taw bëkkatam Xadi Jaloor waxoon naa ko temps yële passé ci la Coréenne bi ñuy exposé boobu la ñëw fekk moomu désert du Jolof mu annexé le Jolof tuublu bëkkatam Xadi Jaloor mu bañ a watnal mu jox kii bi tuube sa noor après léegi nag ba 1875 bam demee Samba Sadio ñu rey ko Samba Sadio mais moom ba muy dem Samba Sadio daa bëy rakam Bara Ba moo xam moo la liir na bu mag bi moom tamit mu béy ko mbalaxe après Samba Sadio Alburi dafa ñëw jël Jolof moom tamit nanguwaat Jolof ci domination boobu nga xamante ne la ko Amadou Cheikhou dominé woon jëlaat Jolof teg ko ci loxo Njaay Bara magam sëriñam wasilam ren ko Samba Sadio ba Alburi ñëwee yang-yang yónnee ci Bara mi woon mbalaxe ne ko dama bëgg nga ñëw nuyu si ma en tout cas daa wax nañ wax yu bëri yoo xamante ni daal Bara daal mujj su nangu domination Alburi ci Jolof dem na daal ànd ak une partie du Kayoor ku ñuy wax Tanor Ngoñ Jeng moom la Bara ànd ak ñëw bett yang-yang dégg ngeen mbett ma sa yang-yang mooy buñ bettee yang-yang benn partie du Kajoor ànd ak Bara ñëw bett yang-yang boobu Alburi Njaay ma nga mooy naan ci benn soxnaam bu nekk foofu wax mooy naan ba ñëwee daal Alburi ñibbi ci ñu dem indi ko Bara xaar ko fi nga xamante ni dugg woon parce que Alburi bañ ko waxee damay dugg feneen dafa déedéet ba may ñibbi ci ba may génn bunt bi nga xam ne laa génne woon laa duggewaat ba mu ñëwee Bara jam na ko jam bu metti ba jam façon ba capitaine xeex bu metti la woon ba pare ba nga xamante laa jekkoon Bara mu daw ñëw Jàmba Njaay ba suba sa nag ñu ne Alburi Bara nga Jàmba Njaay mu ne ñëpp ne Alburi démb xeex bu metti na jam nañ sa fas ba capitaine sax dafa mujj dee d'ailleurs fas bi nga tuddee capitaine dafa dee mu ne ko amuloo war kenn ku nekk xaacur ne ko bàyyi ñu dana andi bopp Bara
mu ne déedéet moom daal mooy demal boppam dem jamal ak bara ba mu ñëwee ñu daje Jame Njaay daje bu metti ba moom mooy Jame Njaay bu njëkk ba xare bu metti lool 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 après mu ci bara dafa dawaat boobu nag mooy Jame Njaay bu njëkk ba Jame Njaay bu njëkk boo ko déggee bara la ak Alburi Njaay daa del si waat tuuti rek ci sunu maam Maali Fatmata Daado dee Njaay mbañ leen teen ba nag ba mu gasee bëri woon na coow ndox bi bëri woon na lool am na ñoo xamante ni wax nañ ko ci wàllu ay saafara yooyu amaana ku mel ni professeur Assane Sy la war na si xam dara xëy na bu xamee dara mu indi si ay complément si ñi nga xamante ni tëpp li ñu defoon ba teen ba xaw a dal xanaa mel ni daal zam-zam rek ñu nga bam bënee dafa mu tamit di ball bu métti ba ñu naan ko zam loolu mooy dal si langue hébreu loolu da xam naa daal amaan na professeur Assane Sy dina si ñëw si gannaaw li am te am daal mooy Jame Njaay ñaareel ba moom mooy bara encore bara musul di géré li nga xam ne lañ rey magam ja sëriñam ba wasilaam ba sa Samba Sadio munu kaa di géré mukk mu ñëwaat encore ànd ak néeg buri ñëbu nag xam nga ne bu ñu koy wax si jolof bu njëkk kër lañu daan wax ñu naan kër la sama buri jëleen kër gireen kër tase léegi jaa am jëmbi jamono biir kër la samba buri jëleen wala même si biir kër Biram Penda Tabara am benn néeg ay doom ndey yoo xam ne ñoo génn jàkkaarloog seen ay doom bay ñoom ne dañu jël nguur gi ñoo ñëwaat néeg bur ñëbu nag ak kër las ak kër Biram Penda Tabara sunu maam nga xamante ni moo mel ni waa Njaayeen Parba dañoo yàgg am ay différent si foofu la jóge nag ba nga xamante ne benn néeg détaché wu na si benn kër ne moom mooy jiite Jolof moo tax ñu daal wax naan néeg daal si biir kër lay nekk maanaam kër bu nekk si biir nekk léegi biir ñëbu daje nañ ak waa kër Biram Penda Tabara daje bu mag bu méttee mooy dégg ngeen ñu koy wax le désastre da nga ne neen mooy xeex bu méttee bañ fa lañ reyee Biram Penda Njémé Njotee nga xamante ni mooy bayu Alburi Njaay boobu lañ jël Alburi Njaay yóbbu ko Kajoor mu dem foofu fa la màggee ndax rawale ko sinon ñoom ñëpp dañ la doon rey ñëpp ñi nga xam ne daal kër Biram Penda Tabara lañ bokkoon ñëpp dañ la doon rey xeex boobu xeex bu métti la bokk na ci nga xamante ni ay histoire Jolof duñ ci yàgg parce que dafa nekk histoire bu métti entre Jolof ak Jolof te ñëpp nekk ci dans la famille Njaay ñëpp nekk encore ci biir kër Biram Penda Tabara nekk bur ñëbu lépp même bu ñu nekkee seen biir néeg ndey kër Biram Penda Tabara lañ bokkoon ñu ñëw jàkkaarloo ko seen waa kër doom seen kër maam Biram Penda Tabara def xeex bu mag boobu bu ngeen neen léegi nag ngeen neen xeex bu métti boobu nga xamante mu amoon bay rey sa bay Alburi Njaay ñooñu ci ñoom mosuñ kaa digéré lat ko du Njémé Njotee nga xamante ni mooy rakku bay Alburi moom tamit lu nekk def na ko mu ñoo fexe ba vraiment digéré ñoom tamit rey boobu loolu nag mooy andi beneen Jame Njaay bi nag ba nga xam ne la Alburi toog yang ba nga xam ne la Alburi jël nguur gi ci Amadou Cheikhou après la bataille de Samba Sadio ba nga xamante ni la Lat Joor la Bara ñëw daf mbettam yang Alburi dàq ko yooyu yëpp nag maintenant lañ nekk bur ñëbu taxawaat ne ñoom xam wax naa ko léegi ñoom mënuñoo accepter que nekk kër Biram Penda Tabara ci Jolof ñu ñëw attaqué ko Jame Njaay
Biram Njéeme ko moomu ndaw mu ànd ak Mbaba Bassine ànd ak Bara Ba attaqué Alboury Jame Ndiaye mu nekk xeex boo xamante ni xeex bu métti boo xamante ni daanaka daal la fa xewoon dañ koy cuus rek mais kenn du dugg ci biir ndax dafa am loo xamante ni nag même wàllu islam xeex bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante imam Aliou Karamara Wajo ak Muawiya ibn Abi Sufyan xam nga ne xeex bu métti la xeex bi nga xam ne moo amoon ci diggante imam Aliou Karamara Wajo ak sunu yaay Aïcha xamante ne xeex bu métti la ñu bëri nag dañ koy junj rek wala la fa xew duñ si dugg si biir lii tamit xeex bu métti la boo xamante daal ki nga xam ne mooy Mbaba Bassine te Mbaba Bassine nag li ngay sax mooy najaay Bouna Alboury donc Bouna Alboury bayam ak najaayam ñoo doon daje parce que Bouna Alboury yaayam kër néeg buur ñëpp la bokk moom bayam nekk kër Biram Pantabara kon nag kër bayam ak néeg ndeyam ñu daje Jame Ndiaye muy xeex bu métti donc sa lañ rey Mbaba Bassine muy najaay Bouna sa lañ rey Bara Ba Alboury la ñoom ñëpp ak ñu bëri si kër néeg buur ñëpp ñoom keroog lañ rey si Jame Ndiaye ba léegi xabru Bara mu ngi Jame Ndiaye dégg naa bu ñuy dem ki nga xamante ni moo doon mu jigéen Bassine nga xam ne mooy yaayu Bouna Alboury di jigéenu Mbaba Bassine daf ne suba dey alay sago dañ ma wax sigil ndigaale ndax dañ ne fekk may tënj wala sigil ndigaale ndax sama càmmiñ génn àdduna waaye li wóor te wóor daal ñoom ñaar kenn dana rey morom parce que kenn du si daw si ñoom ñaar ba ñëwee ba xaax bu jeexee ñu ñëw Alboury rey Mbaba Bassine ñëw yang fekk fa jigéen fekk fa soxnaam mu ne ko nu def mu ne ko dawul de jàmbaar la de dafa taxaw xeex ba daanu jàmbaar la mu ne ko ndokkale kii ne ko ndokkale am na leneen loo xam ne li xew nag moom kenn du ko wax ci kaw yoo am te man daal mooy Jame Ndiaye bu mujj foofu la jeexee yooyu mooy histoire yi nga xamante ni bu nga indi partage ak ñëpp ci histoire Jame Ndiaye nga xamante ni képp ko xamante ni bëgg nga histoire Jolof war nga xam Jame Ndiaye ndax Jame Ndiaye bu njëkk ba c'était l'indépendance ci Jolof parce que Bara li mu bëggoon bu amoon day ñëwaat encore reñëwaat Jolof beneen bi nag moom c'est entre ñaari Jolof yoo xam ne yàgg na am xam nga te ne bu njëkk ba Jolof ñaar ñoo ko daan discuter mooy kër Giren Bur Jileen ak kër la sama Bur Jileen ñoom ñaar ñoo doon xëccoo nguur gi ba mujj si nag xam nga kër Giren yoroon nañu ko lu mat 180 ans boo jëlee ñëpp li nga xamante ni kër Giren liñ dajale at yi ñu yore yi nga xamante ni lañ jiitee Jolof mën na 180 ans daanaka 2 siècles yor nañ ko beneen bi lu si ëpp nag waa kër la Samba la woon waa kër la Samba bu ñu leen la woon parce que waa kër Tassé ñoom li ñu nekk si nguur bëriwul daanaka Tassé rek moo fi nekkoon après ba mu defee mën naa sangu nja sew ba la génn si nguur gi. Ganna Baye Malick li muy bañ lay bañ gan lay bañ gan bu fa dëkkut doo nangu soo mbéyoon ba taaw mu ndox mi soppee ko weex tàll ñu naa wootamte leen teen mer na ñu daal di xool gone ku jëmul ñu wàcc la nga ne sa biisu loolu daal nga baa ngay wàcc ba baa nga dégg nga mooy Fatimata Jàmme mooy rab bi moom Dakar gi Fatimata Jàmme jommal kenn sëb jot dafa jommi kenn dafa jommi ku bokk ci xul daal doo ci ba maam doo ko jommi boo fanaan doo jommi dara dul daal waaye gan boo ci jommi rek xam na gan fa ñëw gan tax du ko jommal waaye du ko ndax fa taw bu baax la
Fatimata Jàmme moom Dakar gi mooy Dakar gi Jàmme Baye Malick moo ko jàmmaam naan Njaay Malick moo dégg loolu la wax ban kay tuuru ban kay bënn sa maam na ne sa baay na ne dan na ku ne buur bu ne wàccee nga sa teen kur woo dugg fekk fa ay carrière ba dëkk ba daal ba ndox mi bëgg ba nit ñi bëgg a gàttaay sa maam fanaan les tuxaar gi mu ne ko ndox maa ngi nii ci ñag bi di ñoxi mu daal di woote na ñëw leen les tuxaar jox na ma ndox mi jox na ma teen bi ñëpp ñëw ba ndikkee mu naan waa ci la ana waa Njaayeen ana waa ñëw leen yëpp ba par ba ñu ngi Njaay ndim ko toxagun paan ñëw leen ngeen gas teen bi ñuy gas ne sama maam ne tuqam lan njëkk a def tuqam lan njëkk a def baag sama maam soxna yi di ak tuqam lan njëkk a def baag moom lan njëkk a def baag di ko wëggee di ko xëcc ba teen bi bënnee mer ba feer del di baal bay bëgg a wan nit ñi mu dellu ci xaaraat mu ne ko andi leen sungu si Njaayeen sungu si Njóobeen ak soowam ci la ak saafara Njaayeen di ko ci këll bu tëjut ngeen tuuru ko ci ki tuuru ko soo mi dem ba ca bànneex ndox mi dem ba ca bànneexam ba fa jëm sa maama ko moom bon fanaan doo jommi sa toog sab du jommi dafa baax fa lewat ba ko njaabu funt gan see njaabu funt dëkk xool da koo gane si mu ne ko man kat Fatimata Jàmme bés ni lay dundee mu ne ko kon sa ngandu neex man sawam nag lay dundee ak sawam xar ak sawam nag waaye du ma lekk dem mu ne ko na ñibbi naa mu ne ko demal ñoo bokk nde waaye bokk nundu kon nag ma gaan seete man du ma lekk def nit lii la mujj moom sa lépp def gaan kenn kii daaw na Abdou Bola daaw na fa ca teen ba dara jutu ñu génn ko xëcc mu génn dara jutu ko waaw te dara jutu ko mu ne woola ma génn ñu wokk mu génn dara jutu ko ba fanaan tam daal du ko jot gànna daal raw bu baax la Fatimata Jàmme ba bu baax la Fatimata Jàmme war bu baax la borom Dakar googu Dakar gi moom dafa mag ñun ñëpp garab gi Dakar gi jar naa toppatoo mooy Fatimata Jàmme Baye Malick jigéen di yóbbu taawam du fa dem ba taamee juróom-yenti weer ba ta juree ba am yenti weer wala juróomi weer buy jigéen yenti weer lay am buy góor juróomi weer lay am mu soog faa taxaw waaye boobu yëpp taawam du fa dem waaye boobu ba taawam fa lay dem di rooti ba muy am doom waaye nag gëm ba taaw moom du fa taxaw. moom moo taala Njaay man sa yaay Xadi Njaay li ma ca xam Jàmme booy sëy dafa jaar waaye dafa jaar ngay teggi soo mbee sa taw par ba ab yées lu na moon ak séng fa ngay taxaw Njaayeen ab yées lu na moon fa la ñuy taxaw kenn yes teen bi soo xamee na bëgg am ab taaw soo tiimee teen bi mu daanu weex tàll ñu ne xooleen seen bopp am na ku njëriñ am na ku jëm ba taaw boo sa teen soppee ko rek xam na mu ko ba taaw ñu daal di wàcce ku ba taaw ñu wàcce la ngay yiis la ba soo demee bu ñetti goro yaa ngi rootal leen di par ba ab yiis la nga moom ku ci ëmb taaw dañ lay rootal duy la fekk ji ba nga toog Njaayeen cooto ab yiis la nga moom dañuy duy yéen la nga yenu ba sam ndox jël waaye doo tiim teen ba. loolu daal dañu war a indi tey si Jammeh Ndiaye di gërëm ñëpp di sant ñëpp wasalaam.